Des mots de remerciement à Gass El Salvador parce que moom moo ñu jox opportunité nu ñëw contribuer ci événement bu day nii nga xam ni du lenn lu dul événement solidarité pour nos jeunes frères suñu ay neveux suñu ay jarbaat suñu ay sët élèves ci contexte bu nga xam ni ñun ñëpp xam nañ que du contexte bu yomb contexte bu jafe la ci parents d'élèves bi ndax conjoncture bi daanaka benn la partout donc moom mi ñu jox opportunité tey jii nu ñëw bokk ci élan de solidarité bi def ñu parrain mënuñu lu dul di ko remercier bu baax a baax a baax remerciement yi nga xam ni ñun moom la ñuy def c'est des remerciements yoo xam ni suñu président parti muy président Déthié Fall moom moo ko jëkk fesal maa ngi koy wax sànq ci sama kàddu xaw ma lan la seq ak Gass El Salvador mais cofeel bu am maanaa la wane digganteem ak moom simplement parce que Gass ñëpp xam nañ ni li tax muy liggéey mooy développement Ndar te loolu moo ñu war kenn ku nekk ci ñun donc bu ñu amee ku mel na moom mu engagé wu ci processus bu metti boobu parce que effort yu bëri la laaj donc du ñu def lu dul sant ko du ñu def lu dul gërëm ko. Ce qui est évident mooy événement bu day nii c'est un événement qu'il faut pérenniser c'est un événement qu'il faut renforcer je pense que tey jii kits scolaires yi bëri na mais je pense que prochaine édition bi nga xam ni moom la Gass fas yéene organiser suñu contribution bu nekkoon benn dana dem 10 donc incha allah ñu ngi koy ñaanal ñun ñëpp ñu gudd fan weer fekke ko tal ko mais buñ fa yeggee suñu jàppale ak suñu taxawaay dina gën a passé fii. non au-delà de l'aspect politique et loolu c'est très important c'est hyper important il faut ñu def précision boobu gis nga action de solidarité ak effort personnel yi ngay def pour dimbali sa askan ça transcende les positionnements politiques non et gis nga intervention communautaire intervention solidarité pour sa waa gox ça relève plus de la passion maanaam da nga koy bëgg da ngay am yéene bi ça transcende les aspects politiques donc ñun au-delà de nos appartenances politiques c'est surtout l'élan de solidarité la générosité parce que li ñu fiy def nii di ko jox xale yi non comme wax naa ko sànq c'est pas de la charité non c'est plus qu'un devoir c'est une obligation c'est comme borom kër bu yeewu jox ay doomam ndekki c'est une obligation on n'a même pas à nous remercier ñun ñoo war a remercier Gass mi ñu jox opportunité pour ñu def effort dimbali suñu ay rakk dimbali suñu ay jarbaat donc suñu intervention et loolu je suis sûr mën naa ko wax pour mon jeune frère Oumar mën naa ko wax aussi pour notre grand docteur Dia c'est une obligation c'est un devoir de grand frère c'est un devoir de mère parce que li ñu joxe nii du man kese maa ko joxe c'est tous les responsables du parti au-delà même des responsables du parti c'est des sympathisants du parti au-delà des sympathisants c'est des voisins c'est des amis ñun ñëpp ñoo boole suñu doole ba indi suñu contribution boobu donc loolu vraiment du affaire politique ça n'a rien à voir ku ci wax waxu politique c'est vrai que tu n'as rien compris ci lan mooy engagement à la base lan mooy solidarité lan mooy dimbalante et en tant que Saint-Louisien je pense qu'on est très sensible ci dimension boobu nga xam ni mooy dimension bi feeñ ci acte bi ñu posé tey jii. du ñu def lu dul rek remercier Gass ndax moom moo ñu may opportunité de dessiner un cadre pour que tout le monde soit utile à la société et lu mel nii dañ koy gërëm di ko remercier di def saa su ne muy am ci Ndar ndax ñu jàppale suñu biir di xam ne ñun ñoo fi ne te aussi dëkk bu avancé ñoo ko war avancer. waaw l'avenir de l'école sénégalaise mooy li ko sénégalais yi def suñu école la ñun ñoo ko moom. ñun ñoo ko war defar ñoo ko war entrer ñoo ko war defar suñuy doom ñoo fa war a jàng nañu ñu ñoo war dajal li ñu am lépp def ko mu gën a baax gën a ñoŋ ndax kat jàng mooy tax nit am autonomie jàng mooy développer réew jàng mooy tax nga am xam-xam jàng mooy tax nga dépasser niveau yu bëri bëri école bi li ko sénégalais yi bëgg rek lay doon au-delà de l'État au-delà de la mairie au-delà des structures il faut que les populations joxante loxo yéeneente jàmm jàppalante ndax suñu école gën a avancé situation Ndar bu ñu ko xoolee am na lu mat 6 écoles yoo xam ne tëju na ndax dafa nekk ci état de délabrement bu xaw avancé loolu waa Ndar di ko seetaan mu def ay années mu nekk danger pour les élèves yi def ay kilomètres pour jàngi mu nekk danger sécurité ci environnement yi mu nekk ñun waa Ndar ñu war a joxante loxo pour que loolu war fi jóg
jàng dafa bokkoon ci valeurs yi nga xam dafa tax ñu respecté le Saint-Louisien jàng dafa tax ci la nga xam le Saint-Louisien fu mu dem ci àdduna day sikki waaye tey mu commencé dellu gannaaw ndax école yi màggat na ndax niveau di demee noonu remercier enseignants yi nga xam ni du matin au soir ñi ngi def sacrifice nécessaire pour accompagner les élèves ak parents d'élèves yi nga xam ne aussi malgré li àdduna bi naqari ñi ngi daw gauche à droite pour dimbale xale yi ñun ñëpp ñu war dajaloo pour que l'école Saint-Louisienne nekk niveau bi mu nekkoon ñun ñëpp ñu war dajaloo pour que les jeunes Saint-Louisiens di fréquenter l'école di ci nekk di am les meilleures notes possibles tey loolu moo tax aussi li gas def tey dugg ci ligne boobu ñu war ko ci gërëm di ko ci sant di gërëm tous les parrains. waaw juste que dañ nekk ci Ndar juddoo fi yaroo fi maagee fi xam fi lu bëri doon gis yu bëri yoo xam te ni daf ñu daan metti mënuñu ko woon faj mais yàlla di def ñuy gën a avancer di gën a dañ naan boo amee nit ñi am nga lépp yàlla may ñu nit ñi ci biir nit ñooñu yàlla may ñu ne pourquoi ak mënuñu si profité dimbali si ñi nga xamante ni ay opprimé la ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen gannaaw loolu moo taxoon ci ñu lancé woon ay affaires sociales yu bëri ci biir Saint-Louis mais li ci gën a fees li nit ñi di gën a wax muy inondation yi nga xam te ne dañoo toogoon gis ay yenn wax yi fi amoon ñu jóge ci élection le maire wax ni na Saint-Louisien demal seen bopp comme ñoo voté Yewwi nan dem Yewwi defar dëkk bi wax jooju métti woon ci trop ñu nit ñu wax Saint-Louis ne bu nu booloo kon kenn ku nekk ak sa dërëm ñu defar dëkk bi ci biir loolu si leen woote lancé appel benn fonds ku nekk participé si ku nekk dugal ci soxla ba ci say Umar bi tey 60 litres carburant jox na ma ko mu booleeg li ma ak li nga xam te ne Saint-Louisien yi def nañ ñu ko bi ñu paree ñu def opération boobu noonu ba génn si bi ñu génn si opération inondation bi li nga xam te ne dénkoon nañu ko comme xaalis mu des mun naa sax wax li nga xam te ni moom moo des pour ñi di leeral nit ñi nga xam te ni ñoom ñooy contribuer aussi tamit parce que bi ñu paree opération des na 200 presque 25 000 francs yi nga xam te ni des na bi mu desee 225 et quelques mille francs ma ne 200 et quelques mille francs yi du ma ko lekk parce que moom ma ko mais du ma ko dem di ko jox benn nit dama koy jël jëndaat ko ay kay wut ay parrain ñu dolli si bu ko defee ñu mën a dimbaliwaat ñi nga xam te ni ñoom dimbali woon nañ leen ci inondation bi looloo waral ma gis tey sama parrain yi nga xam te ni mooy Mamadou Mbaye dama ko wax rek mun na ma avant ma koy def parrain sax dama ko wax mun ma damay participer mun ma loolu na sa xel dal tey jii nii mu nekk grand yoo xam te ni grand baax la grand Omar waxoon naa la que léegi 60 litres carburant participé na que keroog bi ñuy def si li nga xam te ni mooy hivernal bi ak docteur Dia nekk sama grand yoo xam te ni bi hivernal amee aussi tamit génne lu mat 60 moto pompe joxe tey boo gisee tey mënoon nañ dem pare ne ñeneen mais li tax ñu tànn ñii dañ nekk ay jeunes yi nga xam te ni tey dañu nekk si ay parti yu bees yi nga xamante ni dañ leen ko dénk ñoom si département bi ñu nekk ay ndaw ñi nga xamante ni dañoo juddandoo ci même gox bi ñu nekk tey li ñu yéene suñu bopp ñu yéene leen ko ñoom tey looloo tax ñun bu ñu amee événement li ñu njëkk xalaat mooy saisir leen xool ba xam dinañu ko mën a parrainer bu ko defee ñoom it ñu mën jàpp si bis bi mais aussi tamit ñu mën leen a jàppale ndax tey li ñu yàlla dénk mi nga xamante ni muy sunu kàddu waxukaay am na foo xamante ni mi ngi fay jib ñu jibal fa seen kàddu ba nit ñëpp xam leen ba Sénégal gi yëpp ràññee seen liggéey loolu daal moom moo waral tey ñu primé plus de 200 presque 200 sax la ñu waxoon mais ëpp na ko primé nañ lu mu dee 400 personnes parce que tey 200 yi ngi fi mais des na ay carton kay yi nga xamante ni mi ngi si yoon bi li ñëw dafa nekk en retard aussi bu ñëwee dañ koy jël delaat si askan bi di wax ni soxlawuñu dara lu dul askan wi rek nu ñu mën a nekkee si jàmm loolu rek la ñu soxla. waaw loolu daf moom mës a métti ba si école bi nga xamante ni moom mooy école Souleymane Konaré daaw situation yi la tolloon ñun ñu def ci ay alerte ba indi benn équipe mu jóge Dakar ñëw rek ren gi bi ñu ñëwee école lew na aussi même chose bi ñu ñëwee dégg ngeen ñu wax ni école bi baaxul tey après préfet jaar na fa tëj nañ école bi ñëpp xam nañ ni école bi baaxul tey jii ñun aussi suñuy li nga xam ne ay ñi ngi koy xam si ay nit ñi ngi démarché ay nit ñoo xam ne ni répondre nañ ñu favorable que ni dinañu ñëw defar retapé waat école yi en attendant programme PACASEN bi di ñëw ñu mën a defar école yi mais dañuy wax ni Saint-Louis tey dafa nekk dëkk bi nga xam ne ni éducation mi ngi fii bëgg a naxasaay parce que bu ñu xoolee lu mat 6 si ay école ñu tëj Gendar amutul école ni may wax ak yéen nii Gendar amutul école CRC ñi ngi koy tëj école Xeyar Meng ngeen gis ni depuis presque plus de 6 ans école bi doxul kon di wax ni éducation dañu ko sàggane Saint-Louis te lii nii bu continuer ci kanam tuuti école yi yëpp dafay ruiné wu day yàqu gis ngeen école bi ñu nekk nii daanaka yàqu na boo demee si yeneen école yi même chose école yi ça date plus de ay 1800 yéen 1960 kon ñi ngi lancé gouvernement bi si programme PACASEN boobu noonu mu gën ko gaawal ñu retapé waat école yi sinon ci kanam tuuti ku demul privé sa doom du jàngi te loolu aussi tamit dana nekk loo xam ne day métti trop ci parents yi nii ñuy wax ak yéen ni rek parents yi bëri tey yi ñu jox fii
ñenn ñi seen jëkkër yi dañoo jëloon gaal dem gisuñu leen ñenn ñi ñu dee ñenn ñi nekk ay veuve ñenn ñi nekk ñi nga xam te ni seen famille seen jëkkër yi dañ leen abandonné ñenn ñi nekk ñi seen loxo jotu seen gannaaw tey ñoom ngeen gis ñu bëri ñu leen primé leen tey di wax ni tey di jaajëfalaat ñëpp presse bi nga xam te ni ñëw nañ fi tey ànd ak man ci bis bi ak ñi nga xamante ni tey ñëw nañ ci bis bi ak sama pare yi maa ngi leen di jaajëfal ñëpp di am kontaan ci yéen jaa ngeen jëf